Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yi à temps réel ñu dikk ak yéen la gën a fës ci internet bi dooree ko ci baccalauréat bi nga xamante ni résultat yaa ngay daanu boobule baccalauréat xale bu jigéen bi nga xam ne mooy wuyoo ci turu Mariama mujjee ca ñàkk ba kanam muy lu méttee métti mu nekk ab jeune fille boo xam ne mu ngi waroon def loolee nga xam ne moo di baccalauréat niki noonu ñaar ci ay tout tànk nañ cay ñàkk seen bakkan mu nekk examen bu rëy bi nga xam ne moo di baccalauréat xale yi daal di ñàkk seen bakkan muy lu méttee métti ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi ñu wutali foofee nga xamante ni moo di ca Medina Sabax la fa xew nekk lu méttee métti mu ngi nekk ca département boobee nga xam ne moo di Nioro la fa xew di lu méttee métti mu nekk ab taalibe maanaam ñaari taalibe yoo xam ne dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci kaawu noyade bu méttee métti ñaari taalibe yoo xam ne kenn ku nekk say at toll na ci juróom-ñaari at maanaam 7 ans nga daal di ñàkk sa bakkan ci kaawu noyade bu méttee métti mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca Medina Sabax nag mu nga nekk foofee nga xamante ni moo di ca département bu Nioro mu metti lool mu nekk ñaari taalibe yoo xam ne daal dañoo daal di ñàkk seen bakkan gannaaw noyade bi nga xam ne daal di nañu ko fay nemmeeku ci noyade boobu la ñuy desali ndax itam bu école tëjee vacances dafay daal di ñëw géej yi nga xam ne dañu koy interdit daal di bari lool jeunes sénégalais yu bëree bëri nag dañ cey daal di ñàkk seen bakkan gannaaw ñàkk dégg ga ñuy am te loolee nga xam ne moo di ca géej googu ba tax na ñenn ñi nekk ci commune yi nga xamante ni dafa am ay géej ñu ngay artu ngir daal di jëmmal lu ni mel ba xale yi moytu lool loolee nga xam ne moom moo di géej Koungheul la ñu jëm gannaaw ab xale boo xam ne daal ñu ngi ko fekk ca mbalit ma ñu daal di ko fay sànni muy mbir mu doy waar foofee ca Koungheul am nouveau-né maanaam daal xale buy soog a gane si àddina moom la ñu fekk fa nga xam ne moo di ca poubelle ba alhamdulilah ba xale ba mujjewul ñàkk loolee nga xam ne moo di ba kanam noonoo nekk la nga xamante ne moo xew ca diwaanu Koungheul muy lu méttee métti ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi gannaaw arrestation wu kookee nga xamante ni moom la ñuy wax Coly Faye 2 moom Coly Faye ña nga xamante ni ñoom la dëkkal foofee ca diwaanu Thiaroye Gare ñu ngay xam le ni moom Coly fekkewul laaliwul ci lu ni mel li nga xam ne ñu ngi koy publier ci réseaux sociaux yi di xam le ni moom Coly dañu ko fekk ak drogue bu bari Coly Faye itam kookee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Jimbori daal dina cay def ay leeral yu yaatoo yaatu gannaaw moom Jimbori foofee ca diwaanu Thiaroye la daal di dëkk mu ngay xam le ni moom Coly Faye 2 dafa organiser woon loolee nga xam ne moo di ab simb bu rëy moom la organiser woon ca Thiaroye daal di ñaanoon autorisation ka nga xam ne moo di chef de quartier ba mu dudeewu ko may ba ko chef de quartier ba mayul dafa daal di wiir ca koñ ba ca topp chef de quartier ba daal di ko koy may ñu daal di fay def seen ab simb ba nga xam ne moom lay waajalee loolee nga xam ne moo di boobu le combat moom Coly Faye 2 ca la ñu ko daal di signalé ñu xam le ni daal moom Coly Faye dafa nekk ca boobu le simb di fa jaay la nga xam ne moom moo di ak drogue muy lu doy waar lu yéeme Coly Faye itam ba ñu demee daal di def ab visite ca këram ñu ngi fa fekk la nga xam ne moo di ay grain maanaam daal ay grain yoo xam ne daal dañu ci yàmbaale daal di jóge moom Coly Faye looloo waral brigade de recherche bu Kër Massar daal di koy teg loxo ci noonu itam bañ nekkee te boobu le tribunal moom Jimbori mu ngay xam le waat ni ko kee nga xamante ni moo di chef de quartier ba ñëwaat na daal di dugg ci biir xam le ni moom moomee nga xamante ni moom la doon joteel xale mi dañ ko doon menacé muy mbir mu doy waar ca Thiaroye la daal di xewee moom moomee nga xamante ni moo di lutteur sénégalais bien aimé boobu mu mel ni loolee nga xam ne moo di tuuma bañ ko doon toppee waaye tam la nga xam ne moom lañ wax ci réseau yi bokkul ak li nga xamante ni moo am ndax ña nga xamante ni ñoo day jege ñaalem ñu ngay xam le ni daal coowal simb moo indi lii nii yëpp ci jeune boobee nga xamante ni moo di Coly Faye 2 Coly Faye 2 nag dafa am la nga xam ne moo di combat nekkoon ci préparatif yi lu ni mel daal di dal ci kawam Sénégal yëpp di ñaan natt boobee nga xam ne moo daal di dal ci kawam mu daal cay gaaw génn yàlla taxawu ko ba mu mën a def li nga xam ne moo di boobu le combat métti na lool ci jeune bi nga xam ne ci yoon la nekk lu ni mel daal di dal ci kawam ci ak lu lamb la ñuy desati gannaaw kookee nga xamante ni moo di Bour Gueweul nag di ab chroniqueur di ku ràññeeku lool ci mbiri lamb moom Bour Gueweul gannaaw loolee nga xam ne nag moo di polémique yu saaga yi nga xam ne saaga woon nañ ko ba mu daal di porter plainte waaye tam moom Eumeu Sène moomee nga xam ne dafa ñëwoon ci ab plateau moom moomee nga xamante ne moo di Bour Gueweul daal di jël ab appel téléphonique daal di woo Taatu Yoff loolu mu ko woon nag daal di koy métti lool moom moomee nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène ba tax na Eumeu Sène daal di quitté bi le plateau loolu nag sénégalais yu bëree bëri ñaawlu woon ko torop moom Eumeu Sène noonu nag ca la ñu defee ay jéego ba daal di koy jubalewaat ak ki nga xamante ni moo di Bour Gueweul mu mel ni kàddu yi nga xamante ni moo rodee ci bi le émission daf ko naqari woon lool moom moomee nga xamante ni moo di Eumeu Sène kon itam jàmm daal dinay dellu siwaat ci seen ab diggante muy lu baax waaye tam muy lu ñëpp di rafetlu ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi acte contre nature gu doy waar gi nga xam ne fii ci réewum Sénégal dañ ko fii daal di tere ñaari xale yoo xam ne daal seeni at entre 9 ak 10 ans moom képp la daal di am ñoom la ñu fekk ñu nekk ci en plein débat sexuel lu doy waar lu yéeme lool ci ñaari xale yu ndaw a ndaw ñuy def bi leen ñaawteef sénégalais yu bëree bëri seen loxo dafa daal di dem seen gémmiñ ginnaaw Sénégal
Sénégal nag itam bu ñu coowul mbirum drogue ñu ngay coow loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllum borom ñaari tur yi ñaari xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne seeni at eggul sax ci 11 ans ñoom lañ daal di bett ñuy def bi leen ñaaw tëf mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kaolack la mbiri daal di xewee muy lu yéemee ñu ndar keppee kookee nga xamante ni moo di Viviane Sidi Ndour itam di ab artiste sénégalais bien aimé moom Viviane gannaaw polémique loolee nga xam ne moo di jëkkëram jooju maam moom Viviane daal dina cay dikkaat ci num gën a yaatoo xam le ni am na loolee nga xam ne moo di borom kër waaye tam fitrine nga xam ne am na ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Wally Seck sénégalais yëpp daal di cay bég lool ci son boobee nga xam ne moomee nga xamante ne moo di Viviane daf ko daal di rëkk fii ci réewum Sénégal mu mel ni Viviane polémique yi li muy bari daal mu ngay wéyal ay activité waaye tam mu ngay xam le ni ñi nga xam ne gëmuñu ni moom Viviane daal dinay am loolee nga xam ne moo di borom kër nañ dalal seen xel xam ni moom Viviane daal dinay am loolee nga xamante ni moo di jëkkër noonu la ñu ko daal di déggee te itam moom Viviane amul ab sénégalais ab ivoirien la daal di am comme loolee nga xamante ni moom moo di jëkkër sénégalais yëpp itam toog di xaar moom Viviane loolee nga xamante ni moo di sëy bi muy confirmé lu am la waaw wala déet di gën a fës ci internet bi doxee ko ci libération ko kii nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné taxaw seetlu ci dossier Papa Boy Djiné boobee nga xam ne coow li daal dinay bari woon lool ci kaw moom Papa Boy Djiné ma nga xam ne niki tey ji daal dinay am loolee nga xamante ni moo di liberté fii nga xamante ni moo di ci tribunal Pikine Guédiawaye fa la daal di amee gannaaw loolee nga xam ne moo di ab arrestation bañ ko amaloon foofee nga xam ne moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar gannaaw boobu la arrestation nag moom Papa daal dinañ koy indi ñaari yoon fii nga xamante ni moo di ca tribunal biñ koy indee ba noppi itam renvoyé bi le mbir dossier ba di dem moom Papa nag itam ñu yóbbu woon ko foofee nga xam ne moo di ca 100 mètres mu def fay fan gannaaw loolu nag Papa daal di dikkaat ci altine ji fii nga xamante ni moo di ci tribunal ba mu ñëwee moom Papa daal dinay am la nga xam ne moo di liberté maanaam daal Papa est libre gannaaw loolu nag kaddu yi nga xam ne daal dina fiy rotee jóge ci ki nga xamante moo di soxnaam soosé di Ndeye Gueye ngay xam le ni kaddu yi ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi ñoom ñëpp dégg nañ ko waaye itam daal dinañu koy gis ba tax na daañu dëgtal ab conférence de presse boo xamante ni dinañ leeral lu bare bari ci dossier ki nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné rawatina nag kaddu yi nga xam ne daan nañ ko ci yëkkati ci internet bi ñenn ñi tuuma la ñu daal di teg ci kawam moom mu mi di Papa nga xam ne ay jege ñaaleem ñu ngay xam le ni xol bu set xol bu laap la daal di am kon itam la nit ñi di wax ci moom mu nees nañu koo seet ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk au niveau d'extérieur di yëkkati ay kaddu di ko jëmlee kaddu yi ñaaw waaye itam tuuma bu rëy ba nga xam ne daal di nañ ko koy tuumaal di xam ne ni dafa jëloon la nga xamante ne moo di savrenje lu bare bari la ca daal di amoon moom moomee nga xamante ne ay mbokkam lañ nag naqarul nañ kaddu yooyu noonu waaye itam information yi nga xam ne ñu ngi koy véhiculer ci réseau yi di ci yëkkati ay kaddu yoo xamante ne ku ko dégg doo ci am lu la neex waaye itam dafay nekk information boo xam ne yooyu la source du fiable maanaam daal la ñuy wax ak la nga xam ne day am dafay xaw a sore trop loolu nag moom la jege ñaale Papa daal di génne waaye tam mbër yi nga xamante ni dañoo nekk fii nga xamante ni moo di ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye moom moomee nga xamante ne moo di Coly Faye 2 mu ngi fii nga xamante ni moo di ci tribunal Pikine Guédiawaye moom Coly Faye mënees nañoo jàpp ni ki tey moom lay janoo ka nga xam ne moo di juge ba gannaaw ba ñu koy toppee mbiri dorog moom Coly Faye ñu nga ko jëkkee woon foofee nga xam ne moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar ni ki tey nag ci lañ koy indi fii nga xamante ni moo di ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye ngir ñu daal di juger moom moomee nga xamante ni moo di lutteur sénégalais bien aimé boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Coly Faye 2 daan nañu gis ay mbokkam waaye tam ay jigéen ñaaleem yu bare bari daal di teew fii nga xamante ni moo di ci tribunal bi ngir daal di koy soutenir mu nekk ab lutteur sénégalais bien aimé boo xam ne daal mu ngi ci ay difficulté fan yi mbëri la mu ndax na sénégalais yu bare bari ñu ngi njàqare lool ci tribunal bi mbëri daal di ciy bari lool la ñu fi wuy si rawate na nag ci coowal li nga xam ne moo di drogue daal moom la ñuy toppee ko ki nga xamante ni moo di Coly Faye 2 gannaaw loolu dossier ki nga xam ne moo di Liss Ndiago mu ngi nekk en cours ba léegi kenn xamul fu mu féete ba tax na ñoom ñoo nga xam ne ay jege ñaale mbërëm lañ waaye ay mbokk lañ ñu ngay ñaan ñoom ñoo nga xam ne ay mbër lañ ñu daal di leen di setal ci lu ni mel moom moomee nga xamante ni nag guddi ñu toll moo di Papa Boy Djiné daal dina yam la nga xam ne moo di ab liberté ba fas yéene delluwaat ci ak njabootam muy la am solo sénégalais yëpp a ngi félicité ko ki nga xam ne moo di soxnaam soosi di Ndeye Gueye ci liggéey bu yaatu ba nga xam ne def na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné mbégte mu yaatu la ñëpp daal di am gannaaw ba ñu ko gisee moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Gueye mu assisté borom këram boobu ba situation bi nga xam ne ca la nekk mu daal di cay jógee tey mbégte mu yaatu moom la Ndeye daal di génnee ci bile tribunal waaxu daal di génn wax ak taskatu xibaar yi daal di xamle également la nga xamante ne moo di kaddu ya nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ko jëmale ci réseau yi rawatina nag loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllum Papa Boy Djiné nekk na li nga xam ne ñoom naqarul nañ ko lool moom Papa Boy Djiné am na la nga xam ne daal moo di ab liberté sénégalais yëpp di ñaan lu ni mel bu mamati ci moom mu xool ci kookee nga xam ne moo di soxnaam si di Ndeye Gueye nekk jàmbaar loolu di góorgóorlu topp ci ginnaawam ba tax na li nga xam ne moo di dossier boobu ba mu amee ba
léegi kenn jege ñaale yi nag waaye ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ñu ngi doon yëkkati ay kàddu naan loolee nga xamante ne moo di Liss ba mu amee ay problème moom Ndeye Gueye dafa yëkkati woon ay tànkam di ñëw kon est-ce que nekkul Liss dafa am rapport ak ki nga xam ne moo di Papa Boy Djiné loolu itam moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Gueye daal dina koy leeral ni ki tey ndax mu ngi xam le ni Liss doomam la dafa ñëw en tant que koo xam ne doom ak yaay la moo war a mu ñëwoon assister ki nga xam ne moo di Liss Ndiago ni ki tey nag jëkkëram joojee nga xam ne moo di Papa Boy Djiné amoon la nga xam ne moo di ay jafe-jafe mu ñëw assister ko ba lu ni mel daal di jeex sénégalais yëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ci ñaan moom Papa Boy Djiné ma nga xam ne am na loolee nga xam ne moo di liberté wuy di abonné tey liké fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.